صل يا ربنا وسلم على ما وهو للخلق رحمة وثباء كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء متى ولات أزماء لم يساوك في أولاك وقد لا سنا منك دونه وثناء إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء doon mashkuraat ko defee ñaanal yàlla bu baax الحمد لله حق حمده وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله عن جميع مراتب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا همة الشيخ اغفر لنا بهذا المحضر والتحجف لنا بنظرة تأتي لنا بذبح jërëjëf macha allah ñëwati nañ madinatu Kaolack ngir màggal juddu yonent bi ci keppaaru Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu Baye Omar Fati Diallo radiyallahu anhu daf daan wax ne kala mën a sax fala kenn ku ne jóg na dem fa mu ko yaakaaree ñun nag wax dëgg yàlla xam nañ ne Abdallah mooy baayam Amina mooy yaayam dëgg la koo xam ne wàccuwaay boobu rek nga mën a wàcce yonent bi dañ lay nangu ndax foofu nga toll waaye buñ dajee góor gii nga xam ne moom dafa ñuy wax ci yonentu zahir yonentu baatin yonentu baatinu baatin dama foog ne daal kii moo ñu mën a sax moo tax fii rek lañ mën a ñëw bégee kooku moo wax ne nooru woo awalul wujjoodi wujjoodan fa huwa aslul usuli wal anjaari xanaa war na cee xam lu leer de qad ahbabtuhu hatta arani kuntuhu wa rabbi lam yaxluq makaanan wala waxtaa bëgg naa ko ba mujj far nekk di moom te booba yàlla bindut waxtu bindut makaan waaw kon bu ñu wàccee ba ci ëbët xanaa kay kiy seede ci xam démb xam tey moo war a gën a mën a apte pour seede dëgg-dëgg seede dafa xam démb yonent bi xam tey kii moo ko mën a seede am na koo xam ne dañoo toxal ay wax rek jox la ko ci yonent bi waaw wax ji léeg-léeg su ko waxee dafay xasan yenn xol yi waaw léeg-léeg su ko waxee dafay xasan yenn xol yi fa man raama darki fi istiyaaqi nabina faqad raama amran mustahilan muharrama waaw kuy sàkku jot sama lef ci bëgg yonent bi yaa ngi sàkku lu jomb yaa ngi sàkku lu xaraam waaye nag su fekkee moom moo la wax ne la moom qad ahbabtuhu hatta arani kuntuhu wa rabbi lam yaxluq makaanan wala waxta lijjantil boobu ko pare rek bu leeree rek xol bi dootul xasan da ngay d'accord maa ko moom ak ci laa bokk du benn fii la affaire bi fii la affaire bi fii la affaire bi bàyyi la mu ngi noonu màggal juddu yonent bi mooy gàmm bàyyi lim dëgërloo ci li gën a fës mu ne alxuraan dafa wax yonent bi ne ko dinañ la nettali xabaaruñ yonent yi la jiitu woon ngir nga amee ci cëslaay kon lii nii dafay dëgëral iman du dëgg waaye yàlla it moo wax ne waxal ci ngëneelu yàlla ak yërmandem kuy bég na bég ci loolu qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu kon wax dëgg yàlla am na kuy woote ci dëkk bi grand bégee waaye grand bégee boobu jëmut ci yàlla lii mooy grand bégee mooy gàmm
te kooku rek moo jar a bëggee. am na ñu taxaw ñu asaru la yàlla leen na tolloo ñu asaru ndax fi nga jëlee sa teraanga boo ngemboo di ko xeex wax dëgg yàlla kenn gënu laa kannasu waaja daf doon woy mu ne gaskati dànkee wa ngay wajaasa sarse lemam war sa bu jàmbur ku cay wajaasa war koo gërëm. waaw taxaw di xarab mag ñu baax ñi nga xam ne ñooñu xàllal lii ma ne mag ñooñu bay dundee taxan jaaroo bay dundee taxan jaaro daawuñ dundee financement de ñooñu moo taxit naka lépp luñ taalif dañ la naan ñetti fan wala ci benn kendaay wala nangam gis nga ñooñu ñi leen compte koo ci joxoon discours arabe day bind di effacé di bind fukki feuille ak juróom te ñett mag ñi liñ fi jot a def mënoo ci dindi virgule waaye booy faral ak ku yàlla faral mag ñii yàllaa leen faral góor gu baax dafay nettali maa ngi koy wax sànq mu ne dafa dem Irak dem ci xabru Abu Hanifa ba toog fa ba ngoon jot gisu fa kenn loolu mu ngi koy wax ci àq sufiyanke yi mu ne ñii ñu doy waar lañ mu ne mu jógee ko fa dem ci xabrul borom ngir la woon jógee ko fa dem ci xabru Jaylaani ba mu ne suba ba ngoon jot rëj-rëj loo mën ko dugg am na lu ne ci ñëw lii nii dindi ko xanaa kuy gént dara du ko dindi parce que dëgg la damay wax ne bàyyi mooy nammelu yàlla bi nekkoon naa ndàmb xaw ma suma bopp ma bëgg a xam suma bopp damay wax ne lii bu feeñu doon ci lislaam péet bi mooy tërneel carrément lii bu feeñu doon du baax yonentub zahir bi yonentub baatin bi yonentub baatinu baatin mooy yonent bi nga xam ne ci martaba lay waxee mooy martaba bi gën a xoolee ci martabaam wul du nax bi moom réeréewu ko daf ko gis rek ne ko yaay yonentu bi te muy dëgg mooy yonentu bi waaye nag am na koo koy wax da nga koy gërëmal waaye xaqan moom la te bu jóg moom daf ko ne xàmmee naa la sama waa ji yaa fi ñëwoon daaw mosoon nga fay ñëwee daaw ji lu leer la jarut lam-laamee jarut ragal a waxit nag waaw moom la ñett ñoo fi woote teg dara ci loxo nit ñi muy yonentu sallallahu alayhi wa sallam charia baa ngi nii muy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu muy Baye radiyallahu anhu mos taxamte ñoo fi woote teg dara ci loxoy nit ñi ñett ñi rek la man de xaw ma keneen ñett ñi ñoo fi woote teg dara ci loxoy nit ñi keneen ku wooteeti rek sosoo fi dara da ngay sofu rek waaye sosoo fi dara sof rek waaye ñii ñoo fi sos lii mooy li ci nekk jërëjëfe Baay Seydina Aliou karamallahu wajhahu kan mooy Seydina Aliou mooy ki yonent bi wax ne moom dëkku xam-xam la Aliou mooy buntu ana madinatul Aliou wa Aliou baabuha kan mooy Seydina Aliou mooy ki yonent bi wax ne moo ëpp xam-xam ci samay àndandoor Seydina Aliou moomu dafa wax bu am solo mu ne moom càmbar na teraanga ji yàlla defal doomu aadama yi ba mu jeex gisut ci lu gën xel teraanga ji yàlla defal doomu aadama daf ko càmbar ba mu jeex vérifié ko mu ne gisut ci lu gën xel mag mu baax dafay wax ne buñ tegee xel mu rafet teg wilaaya nit ñi di gëf-gëfi demal jëli xel mu rafet yaa jël raw gàtt bi ala kulli xaalin wilaaya dina ñëw tey ñu xel mu rafet Seydina Aliou mu ne li yàlla jox doomu aadama gisut lu ci gën xel ma ne xel jumtukaay la boo xam ne boo ko jaaree fi nga ko war a jaar day xel di bicc teraanga ba ilaa maa laa nihaaya waaye boo ko safaanee wax dëgg yàlla mën ngaa wàcc ba yées bàyyi ma xel moomu nag bu doon seet ma ne boo noppee fomp day tëx ndax poussière ak yu ni mel dañ koy ëyibal lu jar a bàyyi xel ma ne bu doon safara boo noppee xamb day gëm kon am na lu koy alimenté bu doon ñaw ka boo noppee daas
day lam wolof laa def ah xel yal nañu yàlla may xel mu rafet afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha settantal dafa baax alquran bi jàng ko am na tiyaaba waaye soo settantalee ñu ful tiyaaba settantal dafa baax hal yastawi lazina ya'lamuna wa lazina la ya'lamuna innama yatadakkaru ulul albab yàlla borom xel yi lay waxat man dama mënta comprendre nga jàng ba ne xar mën a dem ca source ba nga jël sa gis-gis bi wékku ko ci benn waay boo xam ne daal moom bu wéralee wéral nga bu dàqee nga dàq ndax liy xel te kooku mooy xëy wàññi xàq yonent bi ni góor ga président ba doon wax naan li mu xam ci opposition bi daal mooy réduire ko à sa plus simple expression wàññi xàq yu non message la woon rek message ndaw la woon rek loolu mooy waxi la ndaw la woon rek laa ilaha illallah xul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya ñu ne moom la ñu dëgër bashariya boobu defal nanka de aha kañ nit la waaye demal nga laaj mbayeen yi ak siise yi ne leen saako ceeb bi jar 11000 saako bee yóbbu géew ceeb bi wala ceeb bee yóbbu géew saako bi ala kulli haalin xam ngeen li xew ceeb bee yóbbu géew saako bi waaye saako bi daf koy matee de nit la comme yow wax yu bi rek a leen utale moo yow liir bu juddu taxoo benn deret ah yéen a yem liir buñ gët yéen a yem liir buñ tus nga yéen a yem liir buñ amoon aada di dëpp bagaan ku juddu guddi ñu dëpp ko ba mu ne tàcc yéen a yem li nit ñi di màgg ci weer mu màgg ko ci semaine yéen a yem kooku dem ba nga xam wax yu bi ñëwagul de ah buy dox nii la koy tiim nii la koy tiim ah yéen a yem du tax weñ du ko dal du geesu ndax ni muy gisee ci kanamam lay gisee ci gannaawam ah nit la rek Muhammadun basharun wa laysa kal bashari waxuma boobu Muhammadun basharun bal huwa yaquutu bayna al hajar wuyu ma jëlal xeer yu xonq yi nga jël chrysolite jëlal jamaa ak émeraude boole leen dem ca marché ba jaay booy ñibbi di nga xam ne cin boppam safi du ñoom ñëpp ay pierre lañ lu leen tàqale précieuse la leen tàqale nit la ko waaye xoolal kii rek saa waay du benn de annabiyyu awlaa bil mu'miniina min anfusihim yow kii moo gën a yey ci sa bakkan bi foog nga yemale sa bopp naan missionnaire la woon ak nangam ah déedéet yéen am nañu dox yegg seegul nag ci réew mi am na sax ñu ne Jibril la ko gën a foor xam nga li Seydina Ali di wax ci la gàtt xam loolu mënta ne li mën a ne mooy nañ jël yonent bi wàccee ko wàccuwaay bi mu yelloon alquran moo ñu wax ne laqad manna Allahu ala al-mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qabl la fi dalalin mubin laqad manna Allahu yàlla dafa xéwalal ñi gëm ba mu leen yónnee ndaw xéwal luñ koy def wa maa bi ni'mati rabbika xéwal dañ koy waxtaanee ci cadre lan sant yàlla mu ngi nii ñu liñ def léeg-léeg ñenn ñi ne sunna la farata la sax gàmmoo leen gàmmoo xew gàmmooy dëgg qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika fal yafrahu waaw seetal yonent bi ngëneel yonent bi li yërmande la te yàlla mu ne kuy bég na bég ci loolu xam nga bégee gaa yi yëngatu nañ fi bégee barke Baay nii rek la nii rek la yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na ne
wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kon yëgal ne la Baay wax ci alquran moo wàcc ci moom rek pour ñépp la pour fépp la pour faw la yàlla waxaat na ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi kon nag bàyyi xel defal tamyiz bu ñëwee di sawdaa bul foog ne sifa boobu bu fi jógee ko mission bi dagg na am na ay ndono day continuer bu ñëwee di baydaa laa bëgg a wax bu ñëwaatee di xamraa bu fa sifa ba jógee kooy bàyyi xel ne ndono yi koy continuer day dox bu ñëwee di sawdaa yi kazaalika kon pour ñépp la pour fépp la pour faw la alif laam miim zaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun. Baay mu ne boppu Baqara moo ko xamal ne ñun ak moom àjjana lañ jëm. da ngay dem ësël nga xool picc mu mënta naaw nag day weddi ne meneen mënta naaw borom junne yi laaf yi day naaw si di baax picc mu mënta naaw nag mooy picc mu gàlli ku am laaf da nga war a ne fër doomi borom junne yi laaf yi nag ñu ngi nii toog nañ ne fër dem ësël ah luñ fay fekk sawdaa mu gëkk ñaar xamraaku ak baydaaw xamraaku bii mooy tolloog ahadiya muy tëjali zaati li nafsiha bi nafsiha kooku kon du wàcc baydaa bi muy tëjali zaati lil haqiqatil muhammadiya kooku moom moo wàcc waaye nag bi mu wàccee xam nga luñ gis baydaaw ak xamraaw ak sawdaaw seetal li alif laam miim du loolu mooy téere bi day tegtal ku muy tegtal yàlla ay yonentu ku muy tegtal bàyyi na yonentu escalier la yonentu bii escalier la boo xam ne boo ko toppee da ngay dem ci yonentu dëgg-dëgg ba alquran bii escalier la boo xam ne boo ko toppee da ngay dem ca alquran yi dëgg-dëgg ja ma ne boo yeggee ca dëgg-dëgg ya doo leen tàqale soo mënta tàqale zaatu ak sifa doo leen tàqale billaay doo leen tàqale zalikal kitaabu téere baa ngi noonu moo yonentu bi hudan lil muttaqin foofu la ngëm di matee ci baay damay ishaara ca miim nga ngay amee ngëm bu ma ndax jindeeku ci martabaab ilmul yaqin xam nga ne des na jindeeku ci martabaab aynul yaqin xam nga ne des na waaye boo jindeekoo ci martabaab xaqul yaqin xam nga ne mat na hudan lil muttaqin ñooy ñan allazina yu'minuna bil ghaybi le visible procède de l'invisible wala ne les causes sont toujours invisibles bu fekkee xaqaayiq ngay wax bu dee xaqu bi nag la cause doo ko gis dafa transcendante cause doo ko gis mu waaye nag mu ngi ni ay mazahira allazina yu'minuna bil ghaybi ñooñu noonu ñoom ñoo gëm mutazahir transcendance am boobu nag moo tax lam yelit walam yulat ma firi ko tey mu jeex tàkk lu transcendant suñ ko juree kay dindil nga ko transcendance am su juree yi nag dindil nga ko transcendant xalaas lam yelit walam yulat su ko defee lataif yi nga xam ne moom lañ oddu jaam bi lataif yooyu da ngay xam fi mu gongee koo ak fi muy dem kon da ngay xam sim tëjëli ak misa pour taxawal julli ci maanaa ak xis yépp nee naa la interdépendance mooy daw kon nag bu partage amul wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna du dem wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka nga ne ma ñe ko jiitu woon message yooyu ñooñu ci ay missionnaire am lañ ko kenn jiituwu ko
kenn jiitu ko li ñu wàccee ci yow mii nii ak li ñu wàccee ca ña la jiitu woon moom kenn jiituwu ko soo gëmee li ñu wàccee ci moom tey wàccee ësël ga demal ca arwaax moom rek la yàlla ne alastu bi rabbikum mu ne lan bi mu waxee balaa lu xew ñépp a wax balaa gëm nga ko ci asba gëm nga ko ci alamul asba ak la ñu wàccee woon ca ña ko jiitu ma ne taxañ ko def ko nii demal ci arwaax nga gis la fa xewoon kuy seen borom moom moo ne ndax du ma seen borom moo ne balaa fan la affaire bi wàccoon du ci moom ñépp ne balaa gëm ngaa ngi nu kon fi ñu ko gëmee tey banaalam la du ashba démb de lan la du arwaax wa bil aaxirati hum yuuqinuuna laaxira bi bul ko projeté ma ne bul projeté mu ngi nii wax ca Baay Ñas waaw boo gëmee yonent bi gëm Cheikhu Tidiane gëm Baay Ñas a texewoo ulaa'ika alaa hudan min rabbihim ñooñu ne ci seen njubu borom ñooñu ñooy taxe bàyyi mu ne lii moo ko xamal ne ñun ak moom ñëpp mu ngi noonu waaw Baay Ñas mu ne walaw alima al aqwaamu maanaa muhammadin xaqiqata ilmin hasabahu wa majadahu suñ xamoon maanaa yonent bi dëgg-dëgg xam danañ ko màggal danañ ko tegal man nag léeg-léeg du ma ishaara dama lay wax rek direct kii wax ne bu istu li utammima makaarimal axlaaq man dañu ma yónni pour ñu ma mottali jikko yu rafet ma waxaat wax ci kii mottali kon am na lu ko fi jiitu waaye kenn la ko fi jiituwut ñooñu ay missionnaire am lañ ci mission am lañ doon ci programme am lañ doon dox moo tax mu ne waaye maa métti natt mboolem ku fi mos a ñëw bokk naa ak yow sa nattu bi te man suma bos bokk ma ko kenn lii mooy dem am na ci yoo xam ne bu mu leen tardeel lii la bu leen ko ragal lii la mooy dëgg bu dee am nga yaqin dal ci rek loolu la ma ne jikko yooyu soo ko bëgg a tabax yombut de yombut ndax ki nga bëgg a tabax ci moom jikko yooyu ñeente ko seq te ñeent yi yépp dañu koy indil ay gaar-gaar muy àdduna muy bakkan muy saytaan muy bànneex ñeent yii seq ko pour nga lijjanti ko ci ndimbalal yàlla la yombut de waaye nag niveau primaire bi dañ lay xupp ci safara dañ lay bëggal ci àjjana ndax innal insaana li hubbil xayri la shadiidun buñ la defalee tableau bi rek nga xamee ko àjjana bismillah tableau safara bi nag bu ñëwee nga ne wóor su ko defee loolu moo lay conditionné nga tegu ca niveau primaire la parce que li ngay def talab noonu dafa am benn intérêt bu ci làq su ko defee akaabir yi ñoom ne la baax na de waaye xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabiina baax yi woy baax mooy ñaawteef yi ñu jege yàlla ñoom ñoo lay tegal ne la gis nga maye moo gën sarax xëy teg saako ceeb jox waa koñ bi yëpp suukar ak lu ne nga defal leen jël enveloppe yi tasaare di wut yiwu yàlla muqarrabiin ñoom loolu dañ ko ñaawlu parce que intérêt dong la waaye soo mayee ngir yàlla loolu moom sell la waaye nag mayee tamit de am na lu ci laxasu de am na koo xam ne may na la waaye soo waxut merci mu mer ndax sell na l'acte n'est pas pur sellut am koo xam ne boo waxut merci amul problème mais boo ko jeté à la poubelle mu mer purut boo demee ba nga xam ne doo leen merci jeté ko à la poubelle yoonam nekku ci boo ko jeté à la poubelle
yoonam nekku ci waaw foofu la purée du dëgg kooku moo def li wajhillaahi gis nga kii moo am maqaam bu kawe ci yàlla nga wax nit wax lu gën a pertinent nga gis sa bopp ma yow li nga doon wax ngir lan la nga jëf nit jëf lu gën li nga jëf nga frustré wu ma yow li nga doon jëf ngir lan la ah li pur bariwul de li pur bariwul de ah bariwul de gis nga mooyaatlu gi ñuy mooyaatlu ci loo xam ne jëriñu lorut moo indi problème bii mooyaatlu gi ñuy mooyaatlu ci loo xam ne jëriñu lorut moo indi problème bii Moussa yàlla dafa wax ak moom ne ko wa maa tilka bi yamiinika yaa Moussa lan moo nekk ci sa loxo ndeyjoor bi mu ne yaa asaya sama yàq atawakkau alayha dama ci dëgërlu ci sukkandiku wa abshu biha ala qanami di ci bàcceel jur gi wa lii fiiha ma'aaribu uxraa di ci def yeneen ak yeneen yàlla ne ko hii sànni loolu sama yàq la dama ciy sukkandiku da ngay sukkandiku ci lu dul yàlla bisimilah di ci bàcceel jur gi di ci dundal jur gi bisimilah di ci def yeneen bisimilah mu ne ko sànni ko mu sànni ko yet bi nekk jaan kan mooy jaan vertical moo am ak horizontal ci fi may waxee nii gopp ak ngalam man wolof la bi mu sànnee yet bi nekk jaan gis nga ngalam bu amee équilibre dafa bootu ci gopp da ngay samp gopp jël ngalam bi takk bu amee équilibre rek dafa bootu bu daggee rek day wàcc bu wàccee nag bëggaat équilibre dana ko ut waaye du ko am moo tax muy def nii dëgg la dem leen ca Iblis ca fële ca kaw ngeen xool jërëjëf Baye dana ko ut waaye du ko am Moussa dal di tiit wolof lu muy wax fit daf lay wax équilibre mu ngi lay waxaale équilibre bu dañee Moussa tiit waaw ki ko wax ne ko laa taxaf bu ragal mu xaw a jàpp ko mu ragal jàpp ko dara dinaa ko dellu ci melokaan mu jàpp mu delluwaat di yet beneen yet Moussa mi jàpp beneen Moussa Thank you very much. sama compte bancaire bi dalal xel ni jaan barke bàyyi ci amoo dara ci lay sukkandiku di ci bàcceel jur bi en sa compte bancaire bi ci ngay def ci ngay régler problème laa ilaha illallah jaan la sànni ko boo ko sànnee bul dellu ci yàlla demal jàppaat di ko soppandeku ci yàlla dafay baax sama tonton dee na torox sama yem ci lay sukkandiku di ci bàcceel jur bi tonton bi wala sànni yàlla faayil bi du xool dugalal sa loxo fii génneel mu weex ñaari kéemtaan la ko woon foofu yaa fàggu woon lii yaa ko fàggu woon lii nga ko fàggoo yëpp mu defal la ci tasawuf ba wan la ne doo ci lenn lépp man la faayil bi moom la dellool sa mbir ci yàlla fii bu fi kenn yaakaar ku dul yàlla bu fi kenn doyloo ku dul yàlla bu fi kenn wéeru ci ku dul yàlla lii moo lay jàllale leneen loo def baaxut jàll la waaw loolu de micro bi sax léegi mën naa nekk fii waa dafa sew loolu rek laa bëgg a wax pour nit ñi di ci bàyyi xel mu ngi noonu am na loo xam ne wallaahi waxoon naa ne buñ tasee
dinaa leen ci bàyyi loo xel muy la xewoon ëllëg toujours nag ma nettali ko ndax du ma la laajee biir ndax du ma la nangam bàyyi moytu leen di may nopp ku ngeen war a may nopp wallaay su dee ci sa diggante ak sa xarit Pape nit xañ na la xarit te dootu la ko jox. am na koo xam ne bi mu mayee nopp lañ ko xañ yaayam. non attention de. yaayam bi ko sukk jur. wax a wax ba mu bàyyi yaayam jàpp ne ku bon la wala papam wala sëriñam. njabarkat yi ñoo daan wala ci pas-pas alxuraan nañ ci muslu parce que mais boo demee ci cheikh mu bindal la ibtaal bi rek boo sangoo rek tubaarkàlla day toj mais bu fekkee bii la bu fekkee làmmeñ a fa jaar yàqu làmmeñ neexu la defaraat man cheikhu murabbi laa def naa ci lu ëpp ñaar fukki at wala boog fanweer def naa ci yàgg naa ci daal kon su ma leen waxee ne la yàqab làmmeñ pour mu dëñ du yomb mën nañ ëf nag tàkk nga dem def ibtaal nga sangu mu toj waaye lu làmmeñ laal nii non man sax gëw ma ko yooyu dee nga gëw ma ko 100% nga woon léegi yaa ngi ci 30 gëw ma ko bu ko may nopp moom tey boo ko bul bàyyi mu wax bu waxee ba yàq lu wolof wax saay waxul dëgg waaye yàq nam kat barke bàyyi si yàq na ay man sax gëw ma ko nangam ay wax la rek yow daal bul maye nopp pas-pas dafa cher wala li ma ko wax nii ci yàlla ci sa papa ci sa yaay ci sa sëriñ ci sa xarit yëpp laa ci boole yoole dafa ci am ñoo xam ne boo leen mayee nopp ñu yàq pas-pas bi nga amoon moytu leen loolu maa ngi leen koy moytu loo yàqu làmmiñ ñu neexu la defar te wolof yi ñooy wax ne kóllëre bu wëttee du joxe fokk mu bàyyi ci gëw ma ko du wax déedéet gëw ma ko bés a ngi ñëw wallaay bés a ngi ñëw nga xam ne waa ji def na dégâts waaye nag xam-xam mën na def nii effacer yooyu yëpp xam-xam rek moo wóor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lépp loo gis am na yoon bu fa jëm yoon bi jëm àjjana mooy xam-xam gis nga bu xam-xam ganesee lépp mën na ko fóot mën na ko effacer kon nañ yittewoo xam-xam bi may wax nii nag du lu ñuy dem di liir waaye li Seydina Aliou di wax gis nga xel mi ku koy nattal di góorgóorlu di def fikra bu yàggee rek yàlla dimbali la ci xikma bu yàggee rek yàlla dimbali la ci ràññee kon nañ di jëfandikoo suñu xel nañ bañ di def comme ñooñu nga xam ne dañuy mën a dellu ci suuf si jël seen gis-gis wekk ko ci nit mu leen di gisal parce que am na loo xam ne bu la ko nit waxee sax dafa mel ni moom daf na la bàyyi sa xel mi jël sama xel mi bu ko kenn def kan moo waxati ci le bon sens mokkal bi léegi et la chose la mieux waaw gis nga ko bu kenn sànni sa xel mi jël beneen xel yor nga xel am nga sa yëg-yëg del settantalal sa bopp lii moo ci ne lii laa leen di dénkee tey ren ci gàmmo bi lii mooy dénkaane bi bàyyi leen ci xel moytu leen yàqu làmmeñ gaawu la defee xam-xam moo koy lijjanti te boo amul xam-xam bu ko lijjanti c'est fini yàq na sa digganteeg sa papa wala yàq na sa digganteeg sa yaay wala yàq na sa digganteeg sa sëriñ wala yàq na sa digganteeg sa xarit te dootu la jox sëriñ dootu la jox xarit dootu la jox yaay dootu la jox papa yàlla na ci yàlla musal. cosaan la de lu génnee maam Adam mun a def koy laayee bi waaw baax na laayee biir gi dee xumb na laayee biir gi xumb na kon nag nañ ci bàyyi xel lii ndénkaane la maa ngi leen koy dénk yal na yàlla wattul ñu suñu pas-pas Seydi Mouhamadou Mokhtar Ka dafay wax ne bàyyi xel li dee ñu jël ko di ko ñagee liy dund rawale pas-pas rek jëmbat nga sa garab muy lu ndaw dafay fragile xale bu sox mën na ñëw guddi aw bëy mën na ñëw kii ko nga dem ñàkk ko jël ay dég sax wërale yaak moom di ko toppatoo ba mu màgg na dicc loo ci ragalati ragalatoo ci dara nga ci ragalatu moo secret siru
maa ngi wax ci beneen kii nag yàlla dana feeñal ci yow dara mbóot bu juddoo bees pour mu doxu day yomb bàyyi leen di wax li ngeen di gént ak li ngeen di gis li ngeen di yëpp lu yëpp la ñuy wax du ko ne la ñuy waxat il ne faut pas dire n'importe quoi devant n'importe qui. Le mal existe. gis nga mbóot léeg-léeg yàlla def ci yow dara nga wax ko foo ko warti wax gis nga comme garab boobu noonu la ko xolu kiñaan bi lekkee nga gént wax ko koo warta wax mu tëj li ubbeeku woon ci yow lu ne am na waaye nag su fekkee ne yaa ngi koy suuxat di ko suuxat di dox ak moom di dox ak moom comme ni ma wax ci garab bi ba mu màgg ba dëgër bu boobaa wax ko amul benn ngaañ am na kilifa bu naan gis naa dégg naa yéen a ngi toog yéen ñëpp a ngi am nopp moom mu dégg yéen déggu leen waaye sañ na ko wax te dara du ko ci gaañ ndax mbóot ma moo dijj waaye bu dee mbóot mu ndaw déedéet jaan ju ndaw su muy noonu nen du mat tàmm jaan ju ndaw su muy noonu nen du mat tàmm kon ma tegaat ci ne nëbb leen seen baati lii maa ngi leen koy dénk nëbb leen seen baati nëbb leen seen baati il ne faut pas dire n'importe quoi devant n'importe qui yaa ngi toog ci raj ci oto yi di wax yaa ngi toog ci mbedd di wax am na ku lay dégg te xamoo am na entité yoo xam ne sax yaa ngi toog di wax ak sa xarit ñoom dégg nañu say projet yàq nañ ko te yaa ngi ànd ak ñoom wax bi daal nañ ko wàññi waaw lii laaye biir la rek bàyyi naa yële ay jabarut ak yooyu lii laaye biir la rek yal na yàlla wëttu yal na yàlla sàmm yal na yàlla teggi bépp gàllankoor ak jafe-jafe yal na yàlla yéwénal mbir yi ci saay ak ci baati Cheikh li ñëpp wax moom laay wax tey dégg naa lu mel nii géej naa koo gis lu mel nii géej naa koo gis ci xaal wax dëgg yàlla ak ci ni mu demee ni mu tëddee macha allah lii yal na sax man tey dama bëggee dama dund gisanteeg ñoo xam ne géej naa gisanteeg ñoom saafuwanteeg ñoo xam ne géej naa saafuwanteeg ñoom dara xewut li nga doon ci man moom ngay doon ci man ba faw dégg nga wax bi xaw ma nag man li ma doon ci yow man moom sama bopp laa xam waaye kon jeex na yaag Boubacar ak Thiam ak keneen ak Salifo Jibi ñeen ñëpp yéen ñëpp fii laa leen dugal te defe naa ne foofu ngeen ma dugal yal nañ fa sax rek bëggante ci yàlla dimbalante ci yàlla lii rek mooy ànd bi yal na yàlla yéwénal mbir yi yal na yàlla sottal mébét yi gàmmo si nañ ci ëttub Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass maa ngi wax ne góor bu baax man moo wax ma dégg borom baatin la am na fii ñoo xam ne xam nañ ko waaye nag léeg-léeg bul tudd tur bàyyi jëflante nag moom ne ko kër gaa ngi nii lu xew soo mënee ñëwal soo mënta ñëw ñaanal yàlla moo tax ma ne gàmmo gi bàyyi moo ko woote ku ñëw ci gàmmo gi bàyyi nga wuyu si te ku wuyu si bàyyi yàlla nga wuyu si yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasulihi iza da'akum lima yuhyikum kon ñun liñ def moom la ñu téyeb yàlla bi digal bi yonent bi wootee wuyu si nañ bi Cheikh Tidiane wootee wuyu si nañ bi Baye wootee wuyu si nañ nee naa ne ñii ñooy sos ku dut ñoom da ngay sof kon nag lii la ñu yàlla tawfiixal yàlla bu ñu ci dara dindi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu jàng Faatiha ba ci nasta'in ñu def juróom-ñaari alam nashara yeggali Faatiha bi def salaatul Faatiha jox ko yonent bi def ci yéene ci aajo yi ñiñ yóbbante ñaan sax nañ ko ci yéene jox ko yonent bi ñaan yàlla faj aajo yi yëpp ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
اللهم صل على سيدنا آمين يا ربي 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 وسلام على المرسلين آمين